manam scénario bi nan la démé sati wi dama tedd di nelew bi deug bruwi ci kaw ci mbaru xari ma yaakar ne manam xar bu gor bi mo recc di mbok xari ndaw yi quoi manam mboté ndax souvent bu recc rek non la len di def après non la djégué tepp yek ci kaw bima yegé ci kaw nak dama dem bi jakarlo ak mbaru xarmi taxaw di xol bimay xol xari fek xari ndaw yi moy mboté yi wa sen na len après waji si la profité o teb genn ci bir teb manam ci bir mbaru xari ci bir mbaru xarmi la genn wala genn teb manam tassé ak man wa ñu tassé après si la ko bloqué buma ko bloqué aussi ma daan ko ci souf buma ko daané nonu ma bloqué ko di woté après si la ma maté si loxo bi ci loxo bi wa wa après si la ma ko maté be loxo bi dag mu jog après ma topat ko mu jëlat mur bi pour yegg sa ñaari loxo yi ñëw ko ci wa wa ñaari loxo yi aussi pa ka mu yoron mo ci dal manam première attaque bi wa moy bu mu yoron ci ki bi quoi après bi mu yegg mur bi ma kepat ko bloqué ko woté wat ba lé ken walu après buma woté non ci la gaay ñew bala gaay di ñew nak comme dama ko bloqué jott ko nonu man dul dem fenn xéxuma ak mom defuma ak mom dara dama bëggon rek té ko pour mu baña réc après si la ma jamé fi mu jamant la ci ginnaw wa ci ginnaw ñaari jam jam la ma jam ci ginnaw ana jam jam ni buma jamé nak après gaay bu ñëwé lañu gis dérèt bi di tour ci ginnaw bi après sama frère bi né mané kay après ñu dem hôpital bu ñu waccé nonu nak après ñu jël taxi dem hôpital wa hôpital Kantiaroy bi ngeen démé isa nangu nañ leena jël wa jël nañu kay mom si anam bu rafet kay mom sans aucun problème après ñu jël ma défal ma soin bi mais bobu dañu japp satch bi wala biñu avant ngay dem japp nañ satch bi avant ñuy dem japp nañ satch bi ndax satch bi mako japp joxe mako wa mako té bi gaay ñew après comme gañnama ba paré seigneur ma bi manatuma won tenir après non la waccé comme ni mal ko waxé sank rek ñu jël taxi dem hôpital ñen démé hôpital wa buñu démé hôpital après sama frère bi dugu expliquer len après ñu woma défal ma soin bi bima paré aussi ci la ñipsi fi mais bi nga démé yeug nga ci satch bi dara non ba légui mom yeugaguma ci mom dara mais fimi ni lool lan la def fekk la sa bir kër jaay la doolé dugu sa mbaaru xar ray sa xar def parce que dégg nañ né xar mi déna lool lan la def lu metti lool non ça dire lolou mom manuma ko nat sax wa non mais nañ deuguer rek netti metti na mais buñu joy nonu deuguer rek nonu deuguer fexé ba expliquer askan wi lo xamné buñu ko déggé nañ ko xam faaw nga deuguer nak wax ak askan wi metti na nak metti na lol sax lol ndax imaginer nit ñew sa kër rendi saxar naron la rendi yow aussi ndax man dama am sens rek comme dal ni mu rendé won xam ni gis nga ni non la bëggon def dama am sens rek
mais su fekkone nenen manon na demé nenen manon na demé nenen manam buma donon ko xamantene aussi xawna faible rek manon na ma gañ ndax voilà l'essentiel bi lima waxone lima don xalat rek moy nako japp mu bañ ma recc lol rek la bëggone té amna ko biñ ko jappé wa koñ bi ñew naka la wa koñ bi def ak ñu wa ci sey dekkendo sax genn nañ carrément voilà biñ ko jappé wa koñ bi ñepp ñepp fi dajé kenn dessu fi wa kenn dessu fi comme nim ko xamé rek solidarité nekk ci koñ yi rek ñepp genn kenn dessul kon tay ji lan ngay wax ñi nga xamni ñi ci kër yi parce que dafa melni isa ci kaw am ni sécurité tamit nak bu tax ñu nan sécurité sécurité comme manam manam amna ab mur bi jotna amna ay barrière wala terrasse bi nan la démé wa mur bi jotna ndax boko xolé mur bi ci kaw la mais manque sécurité bi moy amna ben kër bu ñu dëndal kër bobu wala mur bi gatt fa la joggé ndax bi muy daw côté bobu la doon jaar pour tebat après ma bloqué voilà voilà fa la bëggoon jaar nga xamné fa la jaaroon ma am lima ci jaaxal nak ndax xarbi fu mu nek ci bir fu mu nek no du question tej ko sama yow bo duggé bo yégué ci bir mano gis xarbi fu mu nek wa mais fofu dañ ko kanaré won wala nan la passab lolu boko waxé da fay melni satch bi amon na tiabi avant wala lan no du carnat carnatuñ ko dañ ko baré ni rek ak ben ki ak ben porte après ci bir wa dafa rouké après ci bira bir nak manam boy dugg xar yu ndaw yi nga fi fekk ak sen yaay bobu dama ko tak ci bir wa ci bir roko bi fa la ko tak wa pour mu bañ di sonal xar yu ndaw yi quoi wa lolo tax c'est la première fois ñu satch leen wala mas nañ ko fe def wa bi mom c'est la première fois musu ñu satch ci kër gi non non c'est la première fois mais tay ji déclarer ngeen ko police wa déclarer nañ ko police naka la leen police tonto ak nan la def ak yeen police aussi bu ko déggé après daf ñu wo comme bi ciow li baré woté ngeen fa jot wa woté nañ ko jot fa ndax bi lolou amé man nekatuma fi mais ñi fi nekkon wo nañ police pour mu ñew bu police ñewé aussi moko yobbu mo yobbu waaji police ñew na wa police ñew na bay jël ci yobbu ko après yeen demat ngeen police wala wa demat nañ police lan ngeen wut won police non police mo ñu wowoon pour def ay enquête pour def ay enquête après nak comme li ma la wax ni sank rek lool la leen wax lool la leen wax wa lan ngay wax jamono ji ak fi mu nek ñak sécurité bi am ci dëkk bi lima wax waxna ko sank ñuy sacc xalé yi di dugg ba ci biir barki dembu deg nga ki nga xamné ci nit ko xamné dafa bëgg xew rek jam ko ay paaka yo xamné musul am ci réew mi ñak sécurité bi nek ci réew mi tay ji ak yow li nga xamné dundu nga ko lan ngay wax aduna duma né Sénégal non li mom dafa jéggi dayo ndax man toujours lool la wax mané sécurité amul ci dëkk bi buñu waxé rek té yalla tax sécurité amul manam boy dox sax mano dox ak dal imagine nga nek sa kër di xalaat lenen té yaangi sa biir kër waxatuma nak nga genn surtout ma pour nga genn yenn heure yi sax kon fumé ni dem sax baye ak sa njabot worot voilà dafa yémé dafa doy wa trop dëkk bi mom manam li fi nekk dal kenn mënu ko wax kenn mënu ko wax dafa doy war quoi doy war kon isa mën nañu dem ci kaw mise en scène bi fi mu amé ak ni mu amé nga wan ko parce que bëgg nañ nit ñi jël seen matuway bu baaxa baax xamni gaay ñi ngi ñew te bu ñu ñew man nañu yor paaka bu ñu ñew man nañu yor li nga xamné parce que du ñu ñewé neen pour ñu bañ leen songu tamit lég lég bañ leen sax ndax xar jaruko xar jaruko waye mom xeyna sécurité wa kërëm la doon bayyi xel effectivement comme ni ngi ko waxé man nañ dem ci kaw après ma expliquer len scène bi num démé ak ñu dem ci kaw bismillah après comme moy ni ma len ko waxé sank rek ci souf
bima yégué ci kaw dama yégg rek dox directement ñew di ñew di ñew di ñew bima ñewé bi fi nak sila taxaw sen xar yi manam yi ngay gis ni bima avancé tank bi sila waji fi la jaar ci fenêtre bi fi la tobé di jakarlo ak man bu mu tobé nak man ma fekk ko bloqué ko bima ko bloqué sila ko dané fi après bima ko dané sila ma mat ci baram bi bu mu maté ni la jaar yon bi la jaar bugu yegg pour teb fi bu mu ñëwé be fi nak fi la ko bloqué bu mu yégué ni ma ngi koy bloqué fi mom fi la ma jamé ci ginaaw après ma insisté ko bloqué ko té gaay ñëw ça dire ko soosi ngay gis ni ak fi fi la ma dalé ci mur bi moy ma koy bloqué fi ça veut dire que mom man nañ wax ni fi la jaar bu muy ñëw xam ngeen ne fi xam nga baras amna fi mais bo ñëwé be fi ni gis nga ça veut dire que mom fi la jaaroon muy ñew gis nga fi la jaaroon bu muy ñew après moy ni ma len ko expliquer rek comme jox na len explication yu paré gis ngeen seen bi ni la démé après ñu dem nak fu mu reñé xar wi ci biir ngeen xol légi gis nga day xol xar bi fi la né gis nga xar bi fimu nek numuru ko gis nga boom bi da ko dag fi la re né xar bi xar bi fi la ko renné xamna né bu mu koy renni fi xeyna fi la tollu sen ma wala mu tollu fali sen ma si la profité o di genn non ak gis ngeen li sa man nga dugg ci kër gi be dem te do xamni xarañi fi ah gis nga non xam nga fi xam nga gis nga pri gi li dañ ko wara couler ni xam nga gis nga ko dañ ko wara couler ni kon xam nga ne sécurité manqué wu ndax ak nu mënta démé mom jaarul fi fé la mëna jaar mo gis di ñu rafal certificat médical gis na certificat médical ba jël na ko après na ko won ñepp gis ko lan la ki wax est ce que di nga mëna reprendre sa liggéey nekkat say activité yi mu ko est ce que di nga mëna nekkat sa liggéey dégg di ko mais xam nga ne manuma lool kay mom sama liggéey kay arrêté na té dama warona xey ni même dama mujjé sa wo di may liggéey ne len di dama am so sigi bi si goudi bi heure bi li fi may liggéey lama warona fekk ndax heure bi dem fa lama fekk mais gis nga comme ni la ko yalla tuddé yalla ok te di sant yalla aussi ndax manuna démé nenen wa damay santat yalla à tout moment damay santat yalla ndax manuna démé nenen té su boba man rek may ñaak mais dal doyna war dal té kubi dal chaque jour ko jëfé nga dégg ci yo xamanténé rek li ci yalla xam doyna wa chaque jour ko jëfé nga dégg ci lo xamanténé rek li ci yalla xam doyna mais nak sant yalla di len jaajeufal aussi pikin info te di len ci affaire bi la wa li yeb si la
am nga ko melne tay sa xol neexul ya ngi wax waye non effectivement mais ombi moy li ma la wax rek comme bima sese ci mur bi c'est-à-dire mom bu muy waje recc ndax bu tebon rek recc nya wa bu tebon rek dem na sama mbokk yi buñ ko yegge nam mu réagir wa effectivement ku nek xam nga rek soxna ci joy xam bepp jax effectivement mais nak ma santi ci yalla bu bax santil sa xol rek ma santi ci yalla bu bax ndax comme ni mu ko waxe c'est-à-dire wutuma pour xex ak mom ndax bima don djem lolou sax man na recc damay xol fo xamantene man na ko bloquer pour mu baña recc mo wote yu gaay genn te non la deme kon mission bobu réussir nako sante yalla nak ga gañema mais lolou ma xamne ndogal yu yalla la ndax ñu def xarbi mo nañu loko def voilà effectivement ma xamne ah xarbi mu rendi aussi xeyna sarax la rek ndax bu deme won ni manam bu fekkone lalu ton xari buma jogon tasek mom rek manou na don man voilà amin ya rabbi ñi ngi ni togo nak délégué de quartier ginaaw ray sid mbir mi tiss na ci hein quartier musdalifa 2 wa musdalifa 2 hein ñi ngi ni togo suñu papa mbir mi nak don lu doy war yo xamne mag ñek délégué de quartier iliman ñek ñep juk nañ waye nak ñi ngi togo délégué bi nga xamne mom quartier bi lepp lu fi am yalla dogal na dina am lo xamé même bu ci xamul dara dina juk saytu ko ndax quartier bi mom lañ ko dé délégué ñi ngi lay nuyu ma ngi lay nuyu tay pikin info 7 ci la won ndax ci la askan wépp di léralé li nga xamné mo lëndëm ci xélu nit ñi lan mo xew ci sa quartier bi li xaw fi dal mo fi na nak sécurité tar nak sécurité sopam da tar sécurité mom dal naka amatu sécurité amu fi ndax fi na légui semaine bé dañ dañ xar ci kaw yo wacc ko yu bëgg man itay dañ daat nañ xar bu ci jeen bayal borom bop ci fop ci bir koñ bi ci koñ bele fi capital bi fi yobbu nañ sama bay mi man mi ba ciek 11h ba lu ci top moy demb di dañ dañ xar boy bi xex ci ban ñu jam ko pak bu ray nañ xaru boy bi fer bëggoon ko ray bëggoon ko ray mo en demander bopam ñu bu ko tanket fo na nekkon man ak mom ba 11h midi li ñu ak papam bi ñang dama ñu fakk mom police enquête ba yag na fo lol tu ba paragul sax ba legui ne fi ne ñu nga ñaan yalla ci la gouvernement la ñu ñaan état ne di ngir yalla ñu la jappal ci affaire sécurité ñu la jappal ci affaire sécurité kon bi ñak sécurité la wala amna lumière amna lumière da sax manké way sécurité mo amu sécurité mo amu bo do lumière dogul am ci kon bi du nga sécurité mo amu ba amu sécurité té lay baye ba nga dem yu xol ba nga dem fek yaangi la ko fen police jaar après ñom jaar sa kanam mais lolu délégué sa amo leen ci responsabilité yeen ñi nga xamné yeena wara wax ak état wax nañu ba son da ñu amuy fu ñu wax ko préfet wala gouverneur pour commissaire dem commissaire xamal ko ni fi ak amna nangam mo do baye li xat ñun du leen dalaw ay doom adam lañu ay civil dañu encore ko gañ nit ñu tejj la ko ray nit ñu tejj la to mo na ar bop ndax ki doon jog bi doon ko doba d'avance bopam ni jam ko fi pap jamat ko fi amna xos xos yu bare ngi ci mom ba neeg nak fi ne leg ñu ni wax leg ray nañu xaram bu gëna mag ana sacc bi yobbu nañ ko hôpital de lool la ko ci lool rek ngeen ci am xamo leen ba xam sacc bi mi ngi dundu wala mi deena wa damay fenn yobbu président moko yobbu bëgg su guddi yobbu ko pour fajj ko hôpital yobbu na sa boy ba hôpital fajj na ñew sacc bi su guddi moko be leg lool ngay wax état bi bo leen jappé sacc yeen seen bir ko mënu jappé sacc bi bu ñu sa guddal sacc bi bu ñu ko jappé ñu bayyi ñu lijeenti ko ko ray ni ñu ray la door moy yoon mais japp sacc yobbu ko ñaari fan mu ñu saccat la wala mu jom la pak mom do dal délégué te am nga lu la metti torop parce que nam yalla sécurité am ray ñu jigen ray ñu xalé mu dul dox jigen sopot ak kan mu dul dem ba bo ko de dakar do ba do ñu bëgg ñu ci dem lan sacc ce beuy ci bëcc ko ndaraka ba ci ndar 11h ci bëcc ko sar sar ci bu do ko fo guddigi sar sar benen xar sa xar yu bu
guddi bu sir ak soral ben xar bu gor baye fu bop kessel lu baye ak bir yob itoftal si bi encore bi ñu rendiko wala dañu borom yew ñu xey ak mom gañ ko gañ metti deng ko akarte bi jox ci sacc bi per siñu ñu ñu yob ko bu yob nañ ko bu ñu da sax bon suba tella ka yek ma ñew fi xor xar bi xor gi enquête bu len wo enquête ñu wo moma dem fofu nek ak mom ba ñu ñew deng pas sacc bi xamako ma sax nga pour dem ci procureur dem ci lepp li nga wara pour sa katché ñu man ko sam lepp lu mëna def bu sa sam mën na fa dem mën na bañumako lepp li nga xam mën na indi secrétaire fi katché bi bañumako bu zélé ba deux ak gëna ray ci sax yop da bu zélé ba deux fekk mom nak mo am jamm bi ñu amul jamm am jamm délégué jërëjëf deng bo yoon ma nga leen sant leen gërëm yoon yalla yalla sen ligue.